everyone! Welcome to Jangi-English-Academy. Tay nag moom lu ñuy waxtaanee mooy war a dem test, war a dem DMV defi sa test driver's license. Maanaam lu lay permettre nga mën di dawal oto. Tay loolu la ñuy waxtaanee naka nga ko war a defee and how it should be done. Step by step laa la ñuy jox yéen ñu bees ci dëkk bi war koo dem defi. Now dafa bëri ay sart. It has a lot of sart yoo xam ne benn bokkut ak moroomam. Whether it is your first time or you are nervous to take that test, I got you. Boo nervousé wala mu nekk sa première fois nga war a dem defi sa test permit, amul looy worry cause I'm here and I got you. Ci vidéo bi dinaa la jox step by step, action step. Maanaam loo xam ne danga koy topp benn par benn pour mu jàppale la ba nga xam ne boo demee pour defi test boobu danga koy passé am sa permis mën a windeelu mën a taxawaalu mën a tambaabaalu all that all in one. It sounds like a lot. Xam naa ne lu bëri la. It's confusing. Mais ak ñun dinañ ko break one par one. Let's talk about the preparation. Nan ngay defee, nan nga war a def ba préparer test boobu nga passé ko. So those are tips yoo xam ne dina la mën a jàppale. Tip number 1 bu ci njëkk mooy practice, practice, practice. You have to practice. Tey bu fekkee ne da nga bëgg a passé test bi mosoo dawal mënoo ñëw rek ne damay jàngal sama bopp ci ay vidéo nan la ñuy dawalee. Bari na ay auto école état boo mën a nekk bari na ay auto école demal nga practice ak ñoom. Bu fekkee ne sa kër am nga ko fa nekk koo xam ne am na licence am ba pare kooku mën na la jàppale nga practice mën na la gunge nga practice nga toog ci oto bi mu toog mu lay wan nii ak nii nga mën a def pour dawal. So again, number 1, practice, practice, practice. Rule number 2, study the driver's handbook. Driver's handbook bari na am na yoo xam ne sa application la dinaa def application bi fii pour ngeen gis ko mën ngeen koo télécharger nga xam ne di nga mën di ko use every single day mu wax la rule sign yi dina la jàngal affaire written test bi noo koy passé but also most importantly dina la jàngal naka ngay def pour passé tamit driving test bi maanaam yan moo ngay faral di gën a dégg lan lañ lay proctor bi wala examiner bi di gën di wax loolu yëpp jàng handbook bi dala koy permettre nga xam ko mooy nga study ko. So number 2, study the driver's handbook. Number 3, bu fekkee ne written test bi nga bëgg a def dangay practice online. Bari na ay application again yoo xam ne am nañ question yi di la ko laaj comme examen bi nu muy mel soo dee koy jël mu lay jàppale ngay def sa examen di practice boo practice gis point yi manqué na ok delluwaatal nga ne man mii ban question laa miss, what question did I miss, ok nan laa mën a fexee ba nga xam ne beneen yoon dinaa ko trouver nga xool question bi go study it nga xam ne bu ñëwaatee ak façon bu mën a ñëwaatee di nga ko mën a xàmme di nga ko mën a ràññee. Day nekk comme exemple bu dee sign bi la stop sign bi nga forcé ko lu mu tekki léegi jàngal ne stop sign bi day tekki ne boo ñëwee defal full stop aritel bul buuse bu oto bi buuse beneen yoon bu ñëwee danga koy xam ndax léegi jàng nga ko. Another important step mooy get to know your car. Jéemal loo mën pour xam sa oto ndax tey buñ ne la tournel di nga mën a xam ban signalé mooy tourner moom ngay def pour signaler tourner bi buñ ne la hazard sign ban la mën a nekk. So again bu fekkee ne yow oto bi sa xarit yor wala ki nga dëkk ak oto bu mu yor moom moo la yóbbu nga defi test bi ndax am nga choix ñoom ñu offrir la oto wala oto école bi nga nekk ñu expliquer la wax àll la oto pour nga defi test bi wala luye la oto nga defi test bi mën na nekk tamit oto boo xam ne sa oto bopp la wala oto boo xam ne ki nga dëkk ak moo ko moom dangay fexe nga xam oto boobu bu baax a baax nga xam ne boo demee ci test bi du nekk problème. Put your phone away. Sa téléphone jëlal tegee na le tegee ko à côté nga xam ne du la disturber du la yàqal. It helps you focus nga xam ne di nga mën a focus ci test bi because they are very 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 strict
with those type of things. Léegi balaa ngay commencé dawal sa instructor wala sa examiner bari na moo yum lay wax phrase yum lay wax léegi bu fekkee déggoo anglais nag day xaw a jafe nga comprendre ko so listen up maa ngi lay wax quelques mots yi pour nga xam ko bu ci njëkk mën na laa wax ne la please adjust your seat and your mirror. Please adjust your seat and your mirror. Maanaam boobu dala wax ne la nga defar sa seetu bi mooy seetu yi nekk seetu bu nekk ci kaw bu nekk ci ñaari côté yi nga defar ko ak sa seat. Seat mooy seesu oto bi mën nga ko defar xam nga nit ñi tey ñenn yi dañoo gudd ñenn yi dañoo gàtt te boo bougé sees bi mooy wane ne amatoo view bu baax pour seetu bi heure boo bougé miir bi rek danga war a heure boo bougé sees bi danga war a defar ñaari seetu yi sa seetu yi soo ko defarul it's a big mistake so make sure you fix that. Leneen looy dégg mooy start the car when you're ready. Start the car when you're ready. Commencel oto bi boo paree. Commencel oto bi boo paree. Let's begin the test. Let's begin the test. Let's begin the test. Nañu commencé test bi examen bi. Nañu commencé examen bi mooy let's begin the test. Boobu yéen a ngi pare xool nañ lépp moo ngi baax defar nga sa seat bi defar nga seetu bi so now let's start. Nañu commencé. Di nga dégg tamit you may drive when you're ready. You may drive when you're ready. Mën ngaa dawal boo paree. Mën ngaa dawal boo paree. Turn right at the next intersection. Turn right at the next intersection. Tournel ndeyjoor ci mbedd bi ci topp. Tournel ndeyjoor ci mbedd bi ci topp. Nga dégg tamit turn left when it's safe. Turn to the left line when it's safe. Turn to the next lane when it's safe. Maanaam tournel ci left lane bi bu fekkee ne wóor na pour nga def ko boobu nga war a tourner foofu. Merge into the highway. Merge into the highway. Loolu mooy dugal ci péage bi. Merge into the highway. Dugal ci péage bi. Dugal ci péage bi. Merge into the highway. Tournel left. Turn left at the next intersection. Turn left at the next intersection day nekk tournel càmmoñ ci mbedd bu ci topp. Tournel càmmoñ ci mbedd bu ci topp. Go straight. Go straight. Go straight heure boo ko déggee mooy tàllalal wala jubalal go straight. Pull over to the side of the road and stop. Pull over to the side of the road and stop. Maanaam nga taxaw ci côté tali bi nga arrêté oto bi waaw loolu boo ko déggee buñ la ko waxee rek yow dawalal nga dem ba ci côté tali bi fi mu nekk maanaam ci pegg tali bi nga gaare fa oto bi nga arrêté oto bi maanaam nga fay wala nga parqué oto bi nga def ko mu park. There is so much more. Instant bi jeexagul ñoo ngi ci biir test ba pare dinaa indi deuxième vidéo bu gën a expliquer lu ci des. Please don't forget to subscribe and like the video. Subscribe nga xam ne heure bu ñu indee vidéo bu bees di nga jot notification bi bu lay permettre nga ñëw nga dugg seetaan luñ leen indil.